xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ismaïla Madior Fall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di ancien ministre ci régime président Macky Sall tey ci convocation bi nga xam ne moom lañ ko daal di amal ci haute cour de justice boo moytuut moom moo na ma daal di nekk nagu sarax bi ci 5 ministres de la république yu bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu convoqué leen ci haute cour de justice. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Ismaïla Madior Fall à part moom yeneen 4 ministres yëpp lu ñu leen convoqué daa ñeel fonds Covid 19 bi te ñooñee dañ cee amaloon détournement de deniers publics donc si 4 ministres yooyee képp kuñ ci daal di oo ci biir haute cour de justice bu fekkee ne lu ñu lay toppee dafa daal di nekk loo xam ne preuve yi dañ koo daal di firndeel bu la neexee nga daal di jébbale akub caution boo ci paree ñu bàyyi la nga dem daal di ñibbi daal di am akub liberté provisoire waaye nag kii di Ismaïla Madior Fall kaam kaawu corruption la te ci kaa boobee ñi nga xam ne ñoom la seexaloon kaa bi yëpp te muy Cheikh Gueye ak El Hadji Bassirou Wane ñaar ñooñee ñëpp actuellement ñoo ngi leen jàpp daal di leen di tëj ci kaso bi ci seen tentative de corruption boobee nga xam ne dañ ko doon amal jëmale ko ci Ismaïla Madior Fall donc kookee di Ismaïla Madior Fall tey ci luñ ko nama daal di déglu ci biir haute cour de justice am na 1000 chances à ce que moom itamit mu daal di teere ji ci kaso ba ci réew mi di Sénégal ndax ñëpp ñum daal di bokkal coow loolee actuellement ñoo ngi leen daal di jàpp daal di leen di tëj ci kaso bi donc moom itamit mën naa daal di teere ci coow loolee ci kaso bi tey ginnaaw bañ ko dégloo ba noppi ci haute cour de justice. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.